muy couvrir activité et c'est important déglu analyse am parce que bu ñu dellu siwaatee si fay rek on comprend mieux parce que pour man fii Sénégal dara beesu fi contrairement à foofu laa d'accord ak Cheikh Ousmane bu ne socialiste dafa am benn instant bu ñu taxaw non taxawuñu li changé Sénégal mooy que la société sénégalaise a beaucoup changé mais la politique n'a pas changé on a l'impression que ce sont les mêmes événements qui se reproduisent et li mu wax par la gauche atewul rendez-vous Yewwi wala rendez-vous élection 2024 xam nga gauche la rate mooy au moment du choix bi ñun comme ni ñu def nii bi ñu jaay may jaay sénégalais yi Benno Siggil Sénégal def assise boycotté 2007 dem assise nationale Sénégal wër dëkk bi fédéré Amadou Matar Mbow général Seck ñëpp boole ba Sénégal yi ne am na Sénégal bu bees c'est à ce moment précis qu'on a basculé Abdoulaye Wade parce que c'est à ce moment qu'il y a eu le choix entre est-ce que man Sénégalu Abdoulaye Wade laa bokk Farba Senghor wala yooyu wala Sénégalu assise yi laa bokk Sénégalais yi adopté ñoom Atif Coulibaly def liggéey bu extraordinaire boobu on avait une vraie société civile ñu jóge ci loolu teg Benno Siggil Sénégal mais Benno Siggil Sénégal c'est comme avec Yewwi dañ xam nga wax nga ko on a tendance à faire croire que Ousmane Sonko dafa def non fii lu bees amul archi faux non amul Yewwi askan bi da ngay dugg zone yoo xamante ne bi Benno Siggil Sénégal amee la preuve bi ñu toogee bureau politique Ablaye Elimane Kane dafa ne pour la première fois ñu créer au Sénégal vocable bu remplacer le soppi dans l'imaginaire des Sénégalais c'était le Benno ku mu neexoon nekk candidat mais Khalifa Sall bu tanoon jotoon ni Khalifa day gagné Dakar du nekk candidat parce que Khalifa jiitewul woon parti socialiste à Dakar. Doudou Issa Niass. effectivement doyen d'âge à l'Assemblée nationale. gars yi daw taxaw ne Khalifa du fi nekk candidat ñoom waa Benno yi ñoom Ablaye Bathily tout le monde connaît les liens entre Ablaye Bathily et Khalifa Sall. Moustapha Niass mu jaraloon Moustapha Niass pour la première fois mu ñëwaat maison du parti pour imposer la candidature de Khalifa. noonu la Khalifa Sall nekkee maire de Dakar avec Benno Siggil Sénégal ñu ne Sénégalais yi Benno day am benn candidat pour dire les Sénégalais n'ont jamais changé ni ñu conséquent wee quand Benno n'a pas eu un candidat les Sénégalais ont choisi le candidat par défaut qui était Macky Sall foofu la gauche socialiste rate seen tournant ba léegi ils se sont pas remis de ça parce que on a été condamné depuis lors à servir Macky Sall moo tax dafa ñëw créer Benno Bokk Yaakaar samp ko si doole Niass si doole Tanor ba pare changer constitution ne ku am 70 ans dootoo bokkati mu leer que les partis sont verrouillés les pas sont verrouillés bim l'histoire avance c'est comme ça que le politique éliminer les socialistes en ce moment-là comme fi Mansour waxee est-ce que amul na aussi problème di hésiter pour dire que ni fii fu mu toll nii verrouillé wu na ñun tamit il est temps pour que ñu jéem a détaché wu. xam nga tout est contexte ak rapport humain le rapport de Khalifa Sall à Tanor est différent bu leen fàtte ne parti socialiste dañu ñàkk nguur gi en 2000 c'était un traumatisme extraordinaire. ça c'est vrai. xam nga PS si ay famille lañ ko samp man sama maam responsable département la woon parti socialiste commune de Saint-Louis nekkoon adjoint Abdoulaye Diop maire sama papa nekk responsable départemental du parti socialiste. sama badiane Aïbatou Mbaye nekkoon ministre de la République nekkoon vice-président assemblée tey jii may wax ak yow sama papa Moustapha Mbaye mooy président du conseil départemental de Saint-Louis tu vois pour te dire. Et des familles comme ça on a compte des centaines dans le Sénégal bi PS pété nguur gi traumatisme la woon mais de 2000 à 2009 il a fallu reconstruire le parti pas à pas Ousmane Tanor Dieng oote na bureau politique gis ñaari it y a des gens qui ont souffert dañuy wax PS mais PS bi ñu ñàkk nguur gi am na ñoo amuñu sax kër là on parle de réduction des comptes on parle de milliardaires mais dañ demaat xool parti socialiste ñu wax dañu ay kan moo ci am xaalis après transhumance bi commencé après ainsi de suite les rapports entre Khalifa Sall ak Aminata Mbengue ak Tanor ak Aïssata Tall Sall bokkul woon parce que les gens ont souffert de 2000 à 2007 pour remettre le parti à l'endroit pour que Khalifa Sall ñëw jàmpaaka Tanor mënta woon nekk parce que bureau politique du ko topp la preuve même en tant que maire de Dakar bi Khalifa Sall di génn di def seen bopp il n'a jamais su emporter le parti avec lui et Macky a été intelligent bi Macky ñëwee pour jàkkaarloo ak Khalifa dara lu xeex nu mu def mais si la jël Tanor jox ko au conseil. jeex na ak fond politique lépp. est-ce que yéen tam amu leen problème d'adaptation parce que ni ma déggee ngay wax mooy à chaque moment boo xam ne taxaw ngeen ba mën a propulser dem dafa mel ne da ngeen hésiter ba sorte que adaptation bi war am avec le temps da ngeen koy raté. waaw loolu c'est le moo tax waa PS alternance bi 2000 bi Macky di falu Khalifa Sall était au cœur des tractations moo tax bi mu taxawee ne nañu bi mu ne bu ñu muuru nañ dem ànd ak nañ dem créer suñu bopp gars yi ne ko non yow comme Macky mooy sa doomu baay demal nga cheminer ak moom. moo tax bi ko Macky songee parti yu rasu parce que ñoom ñaar ils avaient des relations profondes Macky ak Khalifa donc les socialistes n'ont pas raté l'histoire dafa am benn mois boo xamante ne ils ont fait une grosse erreur politique sénégalais yi bàyyi leen
ont fait d'autres choix mais yàlla dogal aussi Macky ñëw il a éliminé Karim qui était porteur d'espoir muy parti bi gën a mag son candidat son leader muy Karim Wade Abdoulaye Wade magal génn Khalifa Sall PS ak yeneen parti jàppale Macky la nature a horreur du vide et un garçon qui s'appelle Ousmane Sonko est arrivé man bi may njëkk waxu Ousmane Sonko dama ko bind sama page Facebook en 2017 mooy bi may defal parrainage Khalifa Sall laa dugg ci terrain bi c'est là où j'ai senti la réalité Ousmane Sonko ma bind sama page Facebook attention à la vague Sonko elle monte ma dem kaso fekk baat ma waxtaan ma ne ko baat mu ne waaw ma ne ko élection yi nañ jàppale Sonko moo ko mu ne ma non il n'a pas d'appareil à battre ma ne ko li ma senti ci terrain bi mooy c'est parce que damay waxtaan ak nit ñi pare na déjà en 2017 la woon jamono ji muy jàll dama ko bind il n'a pas perdu du temps dama ko bind sama il n'a pas perdu du temps parce que c'est la première fois ma wax nit ñi man daal Khalifa yërëm naa ko Khalifa mu ngi ci kaso bi mais man daal man Sonko laa gis et fi may wax man Saint-Louis laa nekkoon nekk mu woon Ziguinchor nekk mu woon Saint-Louis laa nekkoon et daf ma convaincre tellement que man Sonko bi muy meeting Saint-Louis 2017 élection présidentielle 2019 mais dama ñëw taxaw ci meeting am jël parole alors que j'étais avec Khalifa et on soutenait Idi parce que j'étais convaincu que kii il va marquer en 2019 le 2019 ouais. mais li nga xamoon ne Abba en ce moment là pourquoi jël woon foofu parce que le choix ñëw Scott Shaw ci biir parti bi le choix politique à partir du moment Khalifa Sall boobu mi ngi ci biir kaso bi il fait le choix de dire soutenir mais Abba war a jàppale Idrissa Seck candidat non beneen candidat ñëw nga dem meeting am mais c'est pas interdit parce que non parce que nit ku nekk da nga c'est-à-dire non xam nga Cheikh Oumar dafa am lu mu wax léegi man tey nan lañu c'est une affaire de génération amul kenn ku nekk jeune engagé en politique dégg yéen discuter du la habité c'est comme ça et c'est toujours fête la suñu gis benn jeune ñëw parti de rien créer parti ñëw imposer wu comme il l'a fait alors qu'à un moment on nous a dit que non su ngal amul appareil doo dem on est à l'ère des messieurs est terminée c'est l'ère des coalitions il faut créer de grands ensembles mais il a basculé tous les codes ça c'est une vérité qu'il faut reconnaître mais jamono jooju dafa fekk champ politique bi ñu yombal ko mooy on a éliminé Khalifa on a éliminé Karim et moom mu ñëw fekk ay mutations damay wax gars yi dafa am damay xool par exemple benn structure bu may fasciné au sein du PASTEF mooy le mouvement des doomu daara Modap xam nga lu ma wax parce que c'est des pans de la société yu ñu mës considérer comme bokkuñu ci réew mi quoi que ils ne correspondent pas au code ils ne correspondent pas à la République et alors que ñaata milliers d'enfants ñoo màgg def doomu daara jàng c'est des pans yoo xam ne parti da leen perdre un moment au cours et ce nouveau parti qui est arrivé a su les intéresser donc ñëw tudd Pastef un mot olof qu'on leur a laissé ñëw ne les patriotes des mots qu'on leur a laissé alors yéen fàttali ko bi fi réew mi ko lu ñu waxoon dañ ne doo tudd réew mi parce que réew mi ñëpp ko moom et c'est ça qui a fait que ce parti-là s'est imposé très rapidement avec un très bon leader de connaissance mais ça ne veut pas dire que parce que à un moment on a raté l'histoire on n'a pas raté l'histoire mais Abba est-ce que tamit fi ngeen baal ma de dafa am deuxième bu nga xamante ne d'accord ma ci sur le cas de Khalifa xam nga Yewwi c'est une nébuleuse et ku mel ni man toujours dafay jafe ma ciy wax parce que daf ciy bëre loo xamante ne yow sax doo ko xam man ñëwuma Khalifa moo raté le tournant pour man Yewwi Askan bi moo raté ni mu gérer dialogue bi parce que li leader de Yewwi dafa amoon benn genre guerre bu nga xamante ne dafa tàmbalee ci investiture locale yi mu metti woon ñu réussir ko ñëw investir législative yi mu gën a metti parce que boobu Khalifa n'avait aucun intérêt à endosser les frustrations man gis naa fii ñu ne Khalifa Sall moo yàq liste bi alors que man ci li ma ci xam Khalifa du woon mandataire bi cas bi tax liste bi yàqu du militant taxaw kon nan la Khalifa mu ne yàq liste bi et pourtant on a insulté Khalifa wax lu nekk mu bàyyi dafa mel ni Khalifa tout le monde l'attendait à un tournant pour lui régler son compte waaw et ce moment est arrivé au moment où il fallait choisir est-ce que Khalifa dafa dem dialogue ou dem dialogue et là les gens l'ont isolé man j'avais dit aux gens à Yewwi dañu waroon def ne Yewwi Askan bi moo waroon dem dialogue dañu waroon toog ne Khalifa du dem dialogue Sonko du dem dialogue Yewwi mooy dem dialogue bu ñu neexee ñu ne ku nekk na sa mandataire par exemple Sonko mënoon ne man sama mandataire Cheikh Tidiane Dièye la Khalifa ne man sama mandataire Moussa Tine la bu ñu demee waxtaan bi indi résultat yi bu boobaa bu fekkee Khalifa Yewwi dafa ne lii d'accord naa ci lii d'accord bu fekkee Khalifa dafa ne dafay kon là tu peux l'isoler mais boo taxawee leader politique avec ce qu'il a fait avec son parcours qui n'a pas ses droits civiques mënta bokk nga ne ko bul dem dialogue mais loolu amul sens et je pense que man Yewwi Askan bi à ce moment-là moo géré local yi nu mu métti géré législative nu mu métti et raté le tournant du dialogue je trouve que
à un moment il fallait descendre Khalifa les gens ont profité de cette occasion là isoler Khalifa et les gens en ont profité pour l'autre parce que ba léegi kenn déggul Khalifa wax kenn déggul Khalifa expliquer et man foofu la jàppee ni Yewwi Askan Wi ils ont raté un tournant parce que Yewwi Askan Wi pouvait mieux gérer le dialogue parce que fi ñu jaar moo gënoon métti damay jox benn exemple bi ñu nekkee assemblée à un moment le Pastef est venu pour dire que dañuy def benn proposition de loi bu permettre Khalifa ak Karim mu bokk ñu ñëw ne ma Abba yow yaa koy porte ma leen ok mais man maay candidat bi dafa am kilifa bi ma dem ci Khalifa ne ko Khalifa dañu ma dugg proposition de loi Khalifa mu ne mais Abba lii bu ñu ko dugalee ban majorité moo koy voté ñu ngi wax Sénégalais yi assemblée dañuy dugal lii mais vous n'êtes pas majoritaire à l'assemblée vous n'êtes que 56 députés de Yewwi su leen koy dugalee fu muy jàllee boobu on était au mois de janvier on est à 6 mois de la fin de l'année bu leen ko dugal ma ñëw ci groupe parlementaire ne Birame Souleye non proposition de loi bi ñu ko dugal Khalifa ne nañu xaar pour x raison mais dañu xëy rek est-ce que nekkul boobu Khalifa moom am na lu mu làq ci suuf mooy aller dialoguer pour trouver même bu ko làqee ci suuf dans ce cas là bu ñu demee ba si cappaandaw gi on aurait pu dire écoutez comme yéenay groupe parlementaire yow c'est le moment dugal leen proposition de loi au lieu ñuy xaar ñuy imposer benn loi nañ dugal proposition de loi bu conforme ak sunu ay aspirations mais dañu xëy rek Guy Marius Sagna déposer texte bi sans concertation ay personnes xam nga wax mu indi xuloo ci bi man ko yow te ne nous respecte pas en tant que groupe ñun ay député lañ balaa ngay dugal une proposition de loi qui nous concerne mais ñun ne bu leen ko dugal mais xaar leen et à ce moment là si on avait attendu ba ñu toll affaire dialogue beeg yooyu est-ce que bu fekkoon Yewwi avait mieux géré est-ce qu'on n'aurait pas pu porter une proposition de loi plus conforme aux aspirations de Yewwi donc man ci sama gis-gis c'est pas Khalifa qui a fait l'erreur pour moi c'est Yewwi Askan Wi en tant que coalition moo mal géré le tournant du dialogue et que dafa amoon ci biir benn forme de règlement de compte dafa am ñu bëri ñu mere woon Khalifa bëgg ko régler ses comptes et ñu bëgg ko ñu bañ ko ils ont réussi. dinaa ñëw ci yow Cheikh Ousmane mais Abba yow personnellement en fait léegi comme par exemple la politique gis nga ni nga ko waxee sànq yow yaa ngi wax que ne ci question de démarche stratégie ak Pastef entre autres mais ni ngay limee c'est comme si on sent que ni ne Abba ne peut pas se retrouver dans Pastef mais pour les stratégies démarches ak question de slogan et tout vous voyez dans Pastef pourquoi pas le choix d'adhérer Pastef wala yow ci sa détachement bi nii fan nga bëgg a jëm bu fekkee loolu amul. non xam nga man Babacar man je suis pas dans le ressentiment man je suis contre l'indignité du perdant Pastef nous a battus c'est un fait il faut l'accepter ils ont réussi tellement de choses qu'on n'a pas réussi c'est un fait mais lan moo koy tere nangu mais dama ko nangu mais tey c'est pas parce que Pastef nous a battus que da nga am mere Pastef wala da nga et c'est exactement un de mes choix bu fekkee Khalifa Sall jël na décision élection législative jox carte blanche à Barthélémy Barthélémy dem def créer ce qu'il a appelé le bloc générationnel mais moi bi may ñëw di ñibbisi di jàppale Khalifa Sall àndaloon tey bu fekkee da nga def choix jox keneen leen ngay kooku doxal avec ses choix lan moo des politiquement lan moo des est-ce que politique moo des engagement politique moo des wala yow Sonko da nga may rey wala ma rey la mais diggante da nga may rey wala ma rey man xajuma fa man Sonko def ma lu may reyanteeg moom j'ai pas à l'insulter j'ai du respect pour lui musuma ko wax lu ñaaw j'ai défendu mon leader dans ce qui me semblait être vrai dafa am détail boo duggee sax nit ñi dañ la naan tu cherches à dédouaner mais moi je vais vous dire une chose aujourd'hui Babacar sur cette histoire de dialogue là xam nga lu ñu ci am li ngeen ci am lañ ci am yëgoo ci dara toog sa télé toog sa vidéo ñu la ah Bat fait un point de presse ah ok il fait des points lu muy wax woote lu muy wax nga dégg def Bat de sa sortie mu pare nga ni mais lii dal la wax leen ma ko téléphone ñu la Bat mu ngi dem Touba mu jógee Touba nga ni woo passe ma ko boo xam moom jël na avion bi mu ngi Paris le lendemain nga sax encore mu lay fa c'est ça la l'interview du 8 mai xam nga tey boo ko waxee tey avec le temps les gens xam nga dañuy foog comme si yow da ngay dédouaner wala da ngay daw il y a tellement de choses sur lesquelles grand bu weex boo xamante ne on n'avait pas l'information xamuñu ko woon et puis c'est arrivé ce qui est arrivé parce que nag quoi qu'on puisse dire des fois l'histoire c'est toujours facile de raconter après xëy na pour man je me dis au bout du bout xam nga lan mooy la vérité mooy que il était dit que le pasteur Ousmane Sonko devait prendre le pouvoir lenn rek moo koy wane mooy ba fu cappaandaw ga Macky mi ko bañoon moo jël nguur gi na leen am. waaw et pourtant OS l'a dit en privé. léegi yow foo jëm. oh man avec mes amis on est en train de construire un mouvement. et pas avec Batou quoi. non je suis pas avec Barthélémy. je suis pas avec Barthélémy ñun sunu mouvement ñu ngi ko bëgg a tuddee conviction. parce que ñun on lan moo nekk tey da ngay wax damay tàmm li Cheikh Ousmane wax léegi dafa am benn boy Pastef mais damay waxtaanu boy Pastef yu bëri damay sànni xeetu réseaux sociaux yi ne ma boy bi mu tudd Pogba Seck mu ne ma kenn xamul foo bokk ma ne ko man je suis comme Pogba j'ai pas de club tu vois mu ne ma mais yow kenn xamul foo far na du yéen da ngeen xew yi da ngeen démodé affaire gauche affaire parti socialiste ma ne ko mais c'est ça mon identité
erreur politique commencé wul di renier li nga doon man parti socialiste laa jàngee politique mais l'avènement du PASTEF nous pousse à rester sur nos acquis, sur ce qu'on pense être bien. Parce que champ politique bi léegi xam nga particularité bi tout le monde a fait le pouvoir, tout le monde a fait l'opposition. tey Cheikh Ousmane mu ngi ne non Sonko ça veut dire quoi, ça veut dire que la fin justifie tous les moyens loolu neex def mais Ousmane Sonko 54% yi à la kulli al dafay raaf. Il peut pas les conserver dafay wàcc mais il y a une manière d'exercer le pouvoir. mais Wade ñun 2000 bi ñuy xeex Wade fi li ñu doon wax. non am na benn yëpp naa mu ne dans la radicalité opposant dans la radicalité au pouvoir. c'est impensable c'est impensable Azoura dafa dof waaw d'accord dafa dof na saaga Macky d'accord na génn tey saaga chef d'état-major des armées wala mu saaga commandant gendarmerie mu xool ndax dafa dof xam nga on ne gère pas le pouvoir comme on se pose. Opposer c'est le plus simple tu ne fais que tu te mets au centre des frustrations. et tu les nga koy xam bu muy dem quand tu es au pouvoir tu gères les intérêts. mais même le président ne peut faire ce qu'il veut ne peut pas faire ce qu'il veut. am na loo bëgg def armée ne la non. am na loo bëgg def juge ne la non. protocole là donc c'est ça la réalité du pouvoir te Ousmane Sonko lu mu am à la cool day waaj xam la moo am solo. mooy que fii comme ñëpp def nañ pouvoir ñëpp def nañ opposition. mais comment on peut construire une éthique de l'exercice du pouvoir. kuy opposé di nga xam ne opposé kuy def pouvoir di nga xam ne pouvoir parce que l'histoire ne se répétera jamais de la même façon. par contre Macky bi fi taxoon wax ni. je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. C'est pas différent de Sonko qui dit l'opposition c'est des résidus. Tu vois, c'est des choses yu nga xamante ne tu les répètes tu penses que sur le coup nii jàll na mais boo demee dans 3 ans 4 ans dafa jël coup conseil constitutionnel quoi. waaw mais xam nga toujours xam nga il faut faire attention parce que. mu indi loo xam ne ni moom mooy xam nga briller affaire yi. mooy bi mu toogee Grand Théâtre ne. le 9 juin dëkk yu bëri bu ñu changé dafa am dictature. mais xam nga dëkk yooyu pourquoi ñuy critiquer la démocratie. parce qu'ils considèrent que la démocratie organise l'impuissance du parti exécutif. tey da ngay am politique publique booy décider sur le pénal juge ne la non doo fi jaar. vous imaginez tey Sonko bu ñu taxaw assemblée prendre l'engagement à partir de maintenant tolérance zéro. nga yóbbu cas Abdou Nguer juge ne la non on le libère. nga yóbbu Assane ne la non on le libère. day dem ba nga xamante ne à un moment tu vas dire faiblesse de l'exécutif alors que à la base le premier ministre il dit am na ay dérives am faut les corriger mais je peux pas le faire parce que la justice m'en empêche et qu'est-ce qui va se passer un jour comme li xew France Marine Le Pen ñu ngi ko condamné fële Union européenne nga ñëw juge bi tey da koy empêcher mu bokk à des élections exécution provisoire parce que la justice est libre parce que y a une séparation nette des pouvoirs et ça c'est important loolu moo tax ci yenn régime boo ne chinois ne la démocratie c'est une affaire Russie non ça a ses avantages parce que tey Chine da ngay dem bu la bëggee tabaxal hôpital en moins de 2 mois ñu tabaxal la ko mais da ngay dem France bu fa tabax dara ñu ne la l'association de défense des abeilles pense que la direction du vent non on fait pas ça wala nga tafa ba sa match les végans ñoo ne la non ñun bëgguñu koy jaay fii yàpp c'est les dérives de la démocratie et loolu la Trump ñëw comme ni mu ne Trump quand Trump vient dire que il faut arrêter la folie genre par exemple mais parce que les partis politiques sont en total porte-à-faux avec le vécu des peuples tey da ngay dem France gis un premier ministre qui n'a pas d'enfant qui est homosexuel un président qui n'a pas d'enfant et qui te parle de la famille dans un pays où maintenant un prénom sur toi est un prénom à consonance musulmane dans un pays où la vocation catholique est en train de baisser on importe même des prêtres pour te dire que ces pays-là sont en train de changer tey da ngay dem États-Unis Trump a gagné sa démocrate c'est les États yu nga xamante ne y a le plus de musulmans pourquoi parce que les démocrates n'acceptent plus ni seen parti di gérer la question de la Palestine et pourtant pour la première fois on a vu de grosses facultés Harvard Cambridge jël la cause palestinienne def ko en mais les partis politiques n'entendent plus ça parce que fondamentalement au fond c'est quoi c'est la question du financement des partis politiques moo tax les partis se sont laissés happer par les lobbies à porter des combats qui ne sont plus leurs combats donc le plus important aujourd'hui li ma gëm et c'est ça que j'apprécie en Sonko c'est pas ses partisans mais la politique c'est le réel d'accord il faut gérer le réel et nous on doit apprendre à gérer ce réel là à avoir des organisations politiques qui sont conformes au réel mooy am li nga gëm moo tax ñu ne conviction bokk gëm-gëm am loo gëm di ko défendre am constance am cohérence et pour nous tout ça le maître mot de tout ça c'est pas des doctrines c'est pas être de gauche ou de droite c'est avoir des convictions d'accord Ousmane waaw xam nga ci li ma d'accordul ak Abba mooy effectivement Abba les socialistes ont raté le train de l'histoire xam nga li tax